Auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim. Sëriñ bi xaadaloo la maxtaaraloo nee na am na ku wax ne ku moytu ñeent mucc ci ñeent. Kuy moytu iñaan mucc ci njàqare, ku dul toog ak ku ñaaw jikko mucc ci ceddaange, ku dul def bàkkaar mucc ci sawara, ku dul dajale alal mucc ci noonoog mbindeef yi. Am na ku wax ne ñett day dindi njàqare ci ab xol: ànd ak boroom xam-xam, ak fay bor, ak jàkkaarloog ab soppe. Am na ñaar yuy waral njàqare ci ab xol: ku nay nga bëgg mu tabe, ak kaf ak ku soof. Am na jaamukatu yàlla boo xam ne benn yoon la daan wax ci at mi. Am ku ko dikkal ci bis boobu muy wax ne ko dénk ma. Mu ne ko xëy na def nga bàkkaar. Mu ne ko waaw. Mu ne ko xam nga ne yàlla bind na ko. Mu ne ko waaw. Mu ne ko del jëf ba xam ne far na ko. Wallaahu alam.